salaamaaleykum mbokk Massa tey nag ñu ngi fi ASC Jàppo 1 toog ki nga xam ne moom mooy Cissé le président des supporters donc ñu bàyyi ko mu présenté wu. asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen nuyu bu baax a baax di leen siyaar di leen baalu àq di rafetlu encore interview bi quoi. donc Cissé en tant que président supporter de l'ASC Jàppo 1 nan nga gisee tey collectif Kër Massar Réclame. waaw mais loolu noonu man dama koy rafetlu bu baax a baax dama koy rafetlu encore une fois. di lancer message jeune Kër Massar yëpp ñi nekk fii ak ñi nekk bitim réew parce que nit ku nekk yow yaa war a taxaw ci sa développement réew bu ñu yaakaaree ci ñoom toog di leen xaar du ñu mus a defaral ñun ñoo war a jóg def ay démarches wax ak ñoom pousser leen pour ñu defaral ñu parce que yàgg nañoo réclamer stade du tey mais jeune bi niñ ko bëggee nii niñ ko yàkkamtee nii bu ñëpp defee comme yéen li ñu bëgg incha allah dinañ ko am. maintenant en tant que président des supporters. yéen jafe-jafe ngeen daan am le fait que ngeen di génn Kër Massar dem football Mbao Mbao wala Pikine yéen jafe-jafe ngeen daan am. mais Kër Massar ñun yàgg nañu fi dund ay jafe-jafe man depuis 2003 2004 maa ngi topp ASC bi guddi ak bëccëg suba ak ngoon fépp fu ASC bi dem naa fa. football nañu fi ak Aïnouma di Mbao LG te première édition bi fi lañ ko footballee match bu neex 90 minutes yoo xamante ne match bi bu yeggoon tey match bi gën a neex ci année bi match boobu lay doon ñaari xale yu ndaw ñoo ko yàq dañ doon foo sànninte xeer rek ñu yaakaar ne xeex dafa am biñ tasee match bi yóbbu ko LG Mbao ñu fubal foofu tey match bi yeggul comprendre nga ay numaa di mu gagné jàppoo foofu 3-1 comprendre nga dem nañ fi fubali Pikine final man ak ay numaa di mais final boobu noonu 3 heures du matin la jeex ñu dawee Pikine ba Kër Massar mais yëpp ay risque la Kër Massar état terrain bi baaxul depuis suñu naissance ba léegi moom lañ fi fekk suñu papa fi lañ doon fubal suñu grand yi fi lañ doon fubal tey ñun ñoo fi fubal mais état bi baaxul ñoom ñoo ñuy xeexloo parce que nga dagg billet téeméer taxaw si xeer di seetaan mais boo gisee loolu neexul da ngay jël xeer bi sànni nañ ñu teg ci condition yu baax Kër Massar yàgg na dëkk yu bari Kër Massar moo leen mag mais xool Mbao kañ la fi am nañ stade boo fa demee ay jours lañ lay jox jours yi sax mën na bañ a baax mais dañ la koy forcer parce que moom moo stade bi Pikine waxi nopp jour ordinaire lañ lay jox week-end yi seen équipe yi ñoo ko moom mais xoolal Tëngéej heure yu leen neex la ñuy fubal te équipe yooyu yëpp Kër Massar talent bi fi xale yi ne ñoom yoruñu ko xool boy yi nga xam ne ñoo nekk ay Aïdoumadi ay Fass Medina Kell Darkase Takandeer Pas-Pas ak jàppoo fii boy yu am talent ñoo fi ne mais talent bi du feeñ état terrain bi baaxul pour ñu entraînement rek dañuy fay 5000 francs depuis ban année te terrain bi Kër Massar état moomu ko suñu maam moo ko dagg may ñu ko ñoom miir kese lañ fa tabax di ñu ko loué 5000 mais ñun bañ coow rek bañ bruit moo tax ñu ànd ak ñoom ci li ñuy def mais baaxul dañ waxante dëgg quand même. maintenant yow en tant que supporter ban appel ngay lancé à la jeunesse massaroise par rapport ak combat bi nga xam ne moom la collectif Kër Massar Réclame di mener. xanaa ñu bañ a toog rek ñun ñëpp ñu nekk ci combat bi. man semaine passée am na benn rajo bu ma doon waxal ci lii yéen tamit ngeen ñëwaat ma koy rafetlu nañu booloo ñun jeunesse su Kër Massar bokk ndey bokk bàyyi ñu bàyyi xeex bi xuloo bi amul benn njëriñ avancement moo ëpp njëriñ mais boo demee yeneen localités yi seen booy ñu ngi signé ay professionnel di football première division deuxième division amul benn jeune Kër Massar bu may dégg première division lu dul xanaa clandestinement rek ñu leen di jël ñuy football comprendre nga di leen neexal ay match mais loolu baaxul. comprendre nga booy nañu jóg bokk ndey bokk bàyyi ñu xeex suñu Kër Massar ñu defal ñu stade bu baax xam nga defal nañu fi benn terrain ñu ne 46 millions tey maa ngi fay gisaa benn fondation boo xamante ne man bâtiment laa ko tegoon sax loolu du stade benn bu weex bi mënul téye kenn bu ñu naxante nañu defal stade bu baax Kër Massar stade bu mu yelloo du stade yi ma gis fii ay 8 planches kooku defarul stade man daal loolu laa amoon ci lu may wax di woo jeunesse su Kër Massar yëpp di woo bonne volonté di woo politiciens yi. parce que le président ñëwoon na fii di inauguré si kii bi amoon fii comprendre nga diggoon nañu stade ministre bi ñëw na fi digg nañu stade mais ba kaña Kër Massar dëkk yi nekk ginnaaw bokkul sax ñoo tane Kër Massar terrain bi baaxul man daal loolu laa amoon ci lu may wax di leen sant di leen gërëm bu baax a baax ci invitation bi di gërëm waa jàppoo ñoom ñu ma may kàddu may wax loolu laa amoon daal ci lu may wax quoi.